jërë ngeen jëfati salaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne ni ngi si pour seen site bi am solo bii di Réew mi net HD ci kàddu gi seen mbokk seen xarit Babacar Ndiaye Lac Rose tey nag ñu fas yéene ñëw lamb ji sàjjee ci na ñu fas yéene ñëw décortiquer leen mbokk yi amateurs yi mbokk internet yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci wàllu lamb ku na xam na ni Balla Gaye 2 ki nga xam ne doomu Double Less Balla Gaye 2 digne fils de Casamance Balla Gaye 2 série buri bàcc li démb la ko Siteu duma daan ko duma ko bañ fas yéene ko toggale xewar lii mooy la am tarkindaa bi borom jàmm gën borom jonwaar waaye ki nee na la borom États-Unis kooku mu lañ woowee Siteu mooy yelbin bi borom dëkk bi comme ni ko gars yi di faral di woowee mu démb ñu bëree combat bu neex combat bu am solo mbokk internet yi seen mbokk seen xarit Babacar Ndiaye di leen ko décortiquer lamb ji ni mu demee combat yi ca topp bari na ndax démb journée démb amateuru lamb yëpp dañoo mandi lamb démb képp kii amateuru lamb rek démb mandi nga lamb ndax lamb yi nu mu demee ndax nee naa la combat bi nga xamante ni démb dox na ci diggante ki nga xam ne moo di Gàkku 2 ak ki nga xamante ni moo di Coly Faye numéro 2 combat bi nga xam ne dox na ci Caatu Yoof ak Jacob Baldé waaye combat bi nga xam ne aussi dox na ci diggante Mbay Guy gi ak ki nga xamante ni moo di Coins bu Bargny waaye combat bi nga xamante ni Serigne Ndiaye 2 bu Faas ak ki nga xam ne moo di Dour Sané bu Taysinga grand combat bi dox ci diggante Siteu ak Balla Gaye 2 mbokk internet damay féliciter Baye Ndiaye alburax di ko encourager di ko wax maataala journée bu mu tëgg démb ris na ndax combat bu ci nekk rek am na ñetti combat yu fi nekk yoo xamante ni bu ci nekk rek grand combat la arène nationale mu boole ko benn journée riisa lamb bis bi taaru na yàlla def na ci alhamdulilah rabbil alamin bis bi jeex na jàll na mais dafa am lu xew lu ñu war a wax Balla Gaye 2 laay lancé appel Balla Gaye 2 lii ma gis nga bëree ak Siteu Balla Gaye 2 ndam lu ne andi nga ko géejawaay Balla Gaye 2 victoire bu ne andi nga ko Balla Gaye 2 li nga waroon def sa carrière def nga ko dégg nga roi des arènes dégg nga empereur ñi mënoon ci lamb ji téewoon lamb nga fekk fi leen daan leen jàpp naa ne ku toog 15 ans daanuwul mi yax ñu jóob Yékini kan moo ko daan Balla Gaye moo ko daan jamono yi Balla Gaye di daan Yékini booba ñu ëpp ci lamb ay conseil Yékini lañ soxla woon waaye Balla Gaye dafa ñëw dëggal boppam jàpp Yékini duma ko daan ko kon loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la Balla li nga def sa carrière jàpp naa ne néew na mbër def ko géejawaay wala mbër musu ko def géejawaay li nga waroon def sa waxtu ndaw def nga ko mais Balla da nga yàkkamti woon sa carrière Balla am nga palmarès mais amoo carrière lii mooy dëgg parce que palmarès dafa am carrière am li may wax amateuru lamb yi xam ne li may wax bu dee palmarès am nga ko maa daan Yékini maa daan Tyson maa daan Baboy maa daan Tafa Gueye maa daan ki nga xam ne moo di Tapha Tine 2 fois maa daan Modou Lo 2 fois loolu jàpp naa ne doy na palmarès si lamb mais soo déggee mën a carrière mooy heure bii ñu toll di wax ak yow Balla à chaque fois damay déggu say kàddu nga ne xale nga mënuñu gis yow beneen yaram bu dul yaram bii ñu gis yow nee nga dem nga INSEPS fay nga fa ay centaine de millions pour préparer d'accord naa mais li ñu gis démb fi nga yegg si arbitre soufflé lu la kenn mësul xamee nga def ko waaxu génn ñu ne déetewaay nga daw jàpp ci li nga xamante ni moo di ngembu Siteu jàpp sa ñaari loxo comme ni nga ko defee woon contre Modou Lo waaye comme ni ko Modou Lo defee woon aussi contre Boy Niang parce que action fi Balla Gaye yegg démb Siteu bu leen fàtte ne Balla Gaye foofu la yeggoon Modou Lo juutal ko en 2019 foofu la yeggoon Modou Lo juutal ko fële ci stade Léopold Sédar Senghor jël bu rëy waaye fi mu yegg Siteu démb bul fàtte ne Modou Lo fa la yeggoon Boy Niang daan ko kon lu tax Balla yegg Siteu foofu te mënu koo daan lii mooy question bi li muy tegtale mooy sport xale sport doole kon Balla li ñu mën a wax mooy boo déggee mën la am nga palmarès waaye amoo carrière ba léegi lépp lu ma wax dama lay andil firnde bi parce que jàpp ne nee nga xale nga dégg naa nga ne Siteu maguma la loolu lépp dégg naa sa rakk Sa Thiès na Siteu moo ko mag loolu lépp dégg naa ko kon loolu lépp am na kon doole jii ñuy xaar ci yow bu nekkoon mu ngi ci yow jàpp naa ne foofu nga yegg Siteu làmb ji waru foofu la war a jeexee kon loolu li ñu lay wax mooy kon li mën na da nga yàkkamti sa carrière li nga war noonu bëree pendant vingt et quelque moom nga bëree ci benn 2 ans 3 ans
mooy li ma gis mooy loolu li koy firnde mooy poids bu ma gis nga def ko Yékini parce que bi nga bëri Yékini dafa am lu mu toll nga ne ko Yékini doo ma ëpp dama gëm ne Balla Gaye lépp lu mu am ci làmb ci contre Yékini la ko amee waaye lépp lu mu ñàkk ci làmb ci contre Yékini la ko ñàkkee contre Yékini lépp lu Balla Gaye am ci làmb mbokk yi ci contre Yékini la ko amee waaye lépp lu mu ñàkk ci làmb fa la ko ñàkkee parce que contre Yékini Balla Gaye def na ci wàllu gàllaaj mystique yoo xamante ni jàpp naa ne dara jaralu ko actuellement ci làmb bu dee ci côté entraînement dem na def ci yaramam lu ci bokkul bu joxantee dëkk loolu mooy lu ko jural wér-gi-yaram yi boo leen fàttali ko Balla Gaye ba mu daane Yékini noonu na ko sama combat yo ko après sax jàmm du ci am Yékini waxoon na ko loolu moo tax booy xool diggante Balla Gaye 2 ak Siteu da nga ciy sentir Yékini ci biir combat bi ku xool Siteu démb nu mu tuusee ñëw tuusu Yékini Balla Gaye ñëw tuusu Tyson loolu wax la ñii amateuru làmb yi xam ne li may wax li muy tegtal rek mooy Balla Gaye 2 contre Yékini lépp lu mu am fa la ko amee waaye lu mu ñàkk fa la ko ñàkkee mu jógee ci Yékini jël Tyson daan ko waa léegi non Tyson la daan bëreeg Yékini d'accord daan nga Tyson jël Yékini def sa yaram loo xamante ni bokku ci yow ba yóbbali li lépp bi nga jógee ci Yékini benn victoire nga fi am mooy Tapha Tine daan Tapha Tine Bombardier daan la jël roi des arènes bi ci yow Eumeu Sène ñëwaat daan la ci nga gàddaay nga ne kat xaaral ma daw gàddaay ndax lii ma yëg sama yaram musuma ko dinaa dem gàddaay ba defaruwaat kon lu boo déggee mën na la lépp loo am ci làmb mën naa ne amee nga ko ci Yékini ndax fa nga dégg roi des arènes fa nga dégg lu ne waaye lépp loo ñàkk itam fa nga ko ñàkkee boo seetloo bi nga bëri Yékini ba daan ko benn victoire nga ci amaat mooy Tapha Tine Eumeu Sène daan la nga ne ci ay tolof-tolof feebar am wér di yaram sa kër tas nga tàgg nga ñàkk sa xarit yu bari ñàkk ñu bari comme ni nga tasee kër Yékini bi bëri Yékini parce que Yékini dafa am kuñ ko xamee loolu ku ñuy wax Mansour contre Balla Gaye ak Yékini diggante ba fa la yàqoo comme kër Yékini ni mu tasee après Balla Gaye Yékini Balla Gaye këram dafa tas moom itam li muy dëkk kon li muy tegtale mooy li ma waxoon ba léegi lay waxoon Balla ci contre Yékini ci nga amee li nga am waaye fi nga ñàkkee lépp loo ñàkk parce que bi nga bëri Yékini daan Tapha Tine Eumeu Sène nga fi bëriwaat dem gàddaay na ci ay tolof-tolof ñëwaat jël Gris Bordeaux lijjanti combat ba sottiwul nga ñëwaat jël Modou Lo daan ko gis nga ko ñëwaat Boy Niang daan la Bombardier daan la tey Siteu daanaat la Balla combat yi ëpp solo sa carrière combat yi nga xamante ni waroo koo ñàkk Balla ñooñu ñoo la daan Balla bu dee bëgg ngaa dégg-dégg say supporter say fans say am di jàmm ñi la bëgg ñaari defet yi gëw mu ne dina la ko mës a baal mais contre defetu Boy Niang bi ak defetu Siteu li la Boy Niang daan ak li la Siteu daan ñu bari ci waa Géejawaay ak nuñ la bëgg ak nuñ la supporter ak nu ñu ànd ak yow duñ la ko mës a baal moo tax na nga génn jéggalu say supporter ci ñaari combat yooyu Bombardier daan na la naqariwul leen Eumeu Sène daan na la naqariwul leen waaye Siteu bi la daan ak Boy Niang bi la daan métti na leen trop parce que Siteu mënul dugg Géejawaay bëreeg Mame Balla daan ko Mame Balla di sa rakk mu bëreeg guy gi sa rakk dëkk Géejawaay guy gi daan ko mu bëreeg Lac de Guiers numéro 2 ngeen bokk Géejawaay den ay nawle mu daan ko gisuñu ko mu daan ko te yow yaa supérieur Lac de Guiers ci làmb sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay di Sa Thiès duma Siteu daan ko yow nga doon seen tëdd fil jiite Géejawaay nga ñëw Siteu duma la daan la Balla lan la ba léegi maa ngi ca la ma waxoon la nga amoon contre Yékini loo am ci làmb moo la ko waaye loo ñàkk moo la ko xañ jarbaatu Yékini démb moo mer ngembu vancé wu jëlal magam nijaayam revanche ba Siteu ba mu jëlee contre Balla Gaye dana combat bi sama nijaay yàq yu Yékini laa ko jëlal donte na Yékini yóbbante na ci na bu ko kenn tudd ci làmb mais dama gëm na Yékini kenn mënu koo génne ci làmb démb ji kon lépp lu naqari woon séeréer si ci contre Yékini Balla Gaye en 2012 jàpp naa ne actuellement ni 2025 Siteu fayal na leen ko jarbaat jël na revanche buñ daanoon nijaayam fa duma Balla Gaye daan ko ci jëli bu leer bu amul benn werante kon loolu dafa nekk loo xam te luñ mat a jàngat la kon Balla Gaye fii nga toll ci làmb wax naa ko am nga palmarès mais amoo carrière parce que champion bu toll ni Balla Gaye 2 yaa ngi ci 7 défaites
loolu am nga carrière am nga palmarès mais amoo carrière parce que ñi nga daan palmarès la ñi nga daan ci làmb mbër tuuti daan toll noonu maa daan Yékini doy na carrière ci làmb doy na palmarès mais sa carrière heure bii sa na moo Eumeu Sène moo la mag mais Eumeu Sène barki démb la fi jàpp saakee sa rak duma ko daan ko Modou Lo mi nga xamante ni ay naw la ngeen nekk sa concurrence nekk sa wujju yow ak moom nga xamante ni moom ngay rivalentel Modou Lo bul fàtte ne Modou Lo daan na xale bi gën a tëj ci làmb ji mi Ama Baldé xale bu gën a technique ci làmb ji mi Boy Niang waaye xale bu gën a violent ci làmb ji ëpp mbooloo mi Siteu Modou Lo daan na leen mais Balla mënu ko daan benn xale kon li muy tegtale mooy am nga palmarès mais amoo carrière kon Balla lu ñu lay wax mooy bu nekkee yaa ñu gën a xam sa bopp génnal félicité Siteu comme ni nga ko defee ci géew bi ay damaa feebar rek sama tànk da doon mitig avant làmb ji man mii bi ma la seetaanee sa open press ñi ma toogal dama leen Balla Gaye mii ñu ne ma waaw ma leen am na problème mu tànk waaye léegi nag bu nekkee yow Aziz Ndiaye génn na dara jotul la amoo problème mu tànk wér nga kon li ñuy xaar mooy ngeen sukkandiku ci la ngeen waxoon avant combat après combat na ngeen ko maintenir lii mooy dëgg ay léegi nag yaa ñu gën a xam sa bopp yaa ñu gën a xam lu ne ci yow Balla dafa am ñu la bëgg dafa am ñuy sonn ci yow dafa am ñoo xam ne boo daanu duñu lekk duñu naan Balla na nga bàyyi xel ñooñu boo mënatul bàyyil bul nanga ko doon escalier li nga def ci làmb bul nangu mukk gars yi def la jaaruwaay te boo amul sens daay doon yéegukaay bi loolu ñaan guy gi daar gaa ngi nii sama ginnaaw xale yi ceew lañu jàngee yëg de Balla guy gi sama ginnaaw moom nga bëgg a doon guy gu daar gi xale yi ci yow la ñuy jàngee yéeg te loolu waroo koo nangu yaa ñu gën a xam sa bopp boo wérul mënatoo bàyyil daw ca ba ngay ami tànk gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd lii mooy dëgg vraiment loolu laa amoon ci lu wax ci Balla Gaye mbokk internet yi nga xamante ne nga siifur seen site bu am solo bi di Rewmi Net HD ma leen di wax ngeen di gën di partager vidéo yi di ko aimer di ci def lu am solo di abonné nag bu baax a baax di féliciter Siteu ci ndam li mu am Siteu tarkindaa bi Siteu doomu jàmm gën bi vraiment démb rusloo nga si bépp noonu Siteu lu noonu bëggoon dalu la Siteu li waxkat yaakaaroon gisuñu ko démb ci yow parce que ñëpp dañ ne woon doo taxaw nga taxaw dëggal sa bopp duma Balla Gaye daan ko kon Siteu félicitation Siteu démb wane nga na xale nga wane nga na démb am nga loo bëgg ci làmb wane nga ne mbër nga wane nga ne yii fi xewoon yëpp ay détails la woon waaye nag lii nag la ma demee parce que Siteu boo fàttali ko dëggal nga ne ñaata at yaa ngi topp Balla Gaye di ko dëkk ñaata at xam nga ne di nga bëri Balla Gaye kon yow xamoon nga ne nii rek la mën a dem moo tax démb nga ñëw bëgg wane sa bopp kon Siteu li muy tegtale contre Modou Lo ñëpp dañ ni boo taxawoon daan Modou Lo contre Lac de Guiers ñëpp dañ ne boo taxawoon daan Lac de Guiers démb nga dëggal sa bopp daan Balla Gaye kon Siteu li muy tegtale mooy combat yi sa kanam na nga xam ne léegi sa lamb pour nga mën di daan mbër day laaj nga taxaw dëggal sa bopp def li nga war a def dem sa yoon parce que li jafe ci lamb am nga ko macha allah Siteu say cër jot na macha allah tous du bois macha allah am nga mbooloo mu jaaxal ñëpp ci lamb li gën a jafe ci mbër am nga ko mooy am mbokk am gétt am mbokk yu la bëgg yéene la ku na xam na ni famille séeréer nga bokk famille bu noble ku xam séeréer xam na du war ku xam séeréer xam na du jàpp du bàyyi ku xam séeréer xam na dafa bëgg mbokkam ku xam séeréer xam na dafa bëgg ku jàmbaar li nga am tey gisuma benn mbër bi takk ngemb ci Sénégal bu ko am mbër boo xam ne bu amee combat day dem dëkkam nekk île nga dugg ci ndox dugg dem seese fa ñëpp île bi yëpp génn sëriñ dafa nekk dajaloo mbër yi fa nekk di mbër mboppa dajaloo ñëpp ne lenn mooy seen yitte lenn mooy seen bëgg-bëgg nan la ñuy def ba nga am ndam loolu guddun toll ni amul mbër bi takk ngemb bu ko am léegi nag yaay empereur des arènes sénégalais ñu la ciy félicité di ñaan yàlla ndam di jig la di wax ne da ngaa bokk ci làmb li ngay andi ci làmb wax nga ko Siteu dafa am lu yàlla def ci yow loolu na ko axlu làmb nangu Siteu nañ ko jàppale nañ ko encouragé Siteu dafa war a yóbbu làmb fu kawe Siteu benn combat la bëree deuxième combat mu bëree grand combat loolu kan moo ko am ci làmb ji Siteu
premier combat la bëree simple arène stade Iba Mar Diop wa suma juum la Demba Diop deuxième combat mu bëree grand combat loolu amul ci histoire du Sénégal loolu moom kese moo ko fi am li muy tegtale mooy Siteu am na yàlla na mu ci moom moo tax ñi bëgg làmb jëm ca kaw ca kanam nañu ëmb Siteu nañ ko jàppale ci xalaat nañ ko jàppale ci conseil nañ ko jàppale ci stratégie yu mën a def ba yóbbu niveau làmb fu ëpp fi ñu ko foogee comme fi ko Balla Gaye yóbbu fi ko Modou Lo yóbbu fi ko keneen ak keneen yóbbu fi ko nijaayam Yaxya yóbbu Yékini yóbbu fi ko Mouhamed Ndaw Tyson yóbbu nga xamante li ñuy xaar mooy làmb ba léegi nii amaguñ ku dab Mouhamed Ndaw Tyson ci carrière ci kase lu waral loo mënugul a am waaye tey la làmb gën a fees tey la làmb arène nationale tey la mbër yaa ngi fii mais la te perpétuité ñu ngi koy jaay mu ngi dox mais pourquoi mbër yi mënugu ñoo fayee ko ba léegi kase Mouhamed Ndaw Tyson fu mu yeggoon loolu man mënu ma ko comprendre Tyson ba léegi fi ma toog di wax ak mbokk amateurs yi Tyson ba fi ma toog di wax ak yow nii mbër dabagu ko ci carrière ci kase lamb Tyson kase bu mu bëree ci lamb bi gën a seer mu ngi ko bëree diggante Tyson ak Yékini mooy sa retouram ba la bëree Tyson combat boobu ñu ngi ko fayoon 250 millions ba léegi nii kase lamb amagul mbër bu fayee ko 250 millions te bëgg nañu mbëri romb 250 millions bëgg nañu mbëri laal 300 millions 400 millions 500 millions loolu la ñuy séntu ci làmb Siteu dama gëm ne bu ko làmb jàppalee war na mën a yóbbu foofu làmb parce que ku bëree premier combat sa deuxième combat nga bëree arène nga bëree grand combat loolu bi ñu la jàppale war nga mën a yegg foofu di wax nga gën a sensibiliser ñi nga nekkal am na ku la jege lool ki ñuy wax Pimpi Sénégalais ñu ngi koy déglu Pimpi dama bëgg mu xam ne fii mu toll ci làmb porteur de voix la ci Sénégal Pimpi am na lu yàlla def ci yow li ma wérte wóor mooy sa woy jur bu jigéen amuloon baat ci néegu sëyam ku sa woy jur bu jigéen amul baat ci néegu sëyam boo juree doom day am baat ci penc mi koo leen dégg mu am baat ci penc mi xam ne woy juróom bu jigéen amuloon baat ci néegu sëyam maanaam ku dégguloon woy juróom bu góor la moo tax Pimpi loolu bu la ko yàlla defalee na nga xam ne wax erreur waratu la wax violence waratu la wax ju ñaaw waratu la parce que ñi lay topp di la déglu terme boo def dañ koy kelans kon maa ngi lay xiir ngay gën a communiquer ci lu baax di communiquer li tax jeunesse bi jub di communiquer lu tax ndaw ñi bàyyi agressé di communiquer lu tax ndaw ñi bàyyi sàcc di communiquer li nga xamante ni ndaw ñi nangoo liggéey respecte seen waajur bëgg Sénégal nekk ay vrai patriote du Sénégal lii yàlla dénk na la fa ñu lay déglu bari na say message toujours nu xat-xat day ci jàllale lii Pimpi yow laa koy adressé en direct pour nga mën maa dégg loolu c'est important lu am solo la mais vraiment ñu ngi féliciter Siteu di encourager Balla Gaye di wax làmb nii la ndam li génnul Sénégal nii rek la mën a demee Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar di ñaanal Balla Gaye yàlla defal ko jàmm di ñaanal Siteu aussi ndam li jikko di xaar nag Siteu fu mu toll nii fu fan la Siteu jëm Siteu Boy Niang 2 combat bu neex la li mooy dëgg dafa war a taxaw parce que lamb amul ay xaritoo te Boy Niang pare na pour bëreeg Balla pare na pour bëreeg Siteu Tapha Tine combat bu neex la Siteu Sa Thiès combat bu neex la waaye Siteu Modou Lo roi des arènes combat bu neex la Siteu Franc bu Franc daanee Eumeu Sène ak lu mu fa mën a jëlee moo Franc combat bu neex la kon li muy tegtale mooy Siteu fu mu toll nii kat du roi des arènes waaye bu ko neexee yor na ci roi des arènes ndax bu ko neexee tàmm mbër bu ko neex àgg na fa kon loolu laa amoon ci li may wax ci côté boobu di wax làmba ngi sport mbër bu mag boo leen fi gis mbër bu ndaw moo ko fay jëlee Balla Gaye ni fi ñëwee jëlee fi Baboy jëlee fi Tyson jëlee fi Yékini jëlee fi Tapha Gueye noonu rek la mën a demee mu ngi noonu waaye en tout cas daal di waxaat làmb démb ji macha allah neex na riis na am na personnalité am na maanaa neex na trop dafa am combat bu am solo boo xamante ne faaw ma taxaw ci muy combat Doudou Sané ak Serigne Ndiaye 2 bu Fass foofu nag damay adressé Moustapha Gueye le tigre de Fass Moustapha Gueye dafa mujjee pousse bi réer ci ay loxoom Moustapha Gueye li Birahim Ndiaye def ci yow Moustapha Gueye lu Mbaye Gueye le tigre de Fass def ci yow Moustapha Gueye lu ñeneen ak ñeneen technicien wu Fass def ci yow def fayoo naat bi xoromam
Gris Bordeaux li Moustapha Gueye def ci yow ñeneen ñeen def ko ci yow fayu leen naat bi xoromam Serigne Ndiaye fi mu toll tey ci làmb Serigne Ndiaye Fass amul mbër bu ko gën a baax actuellement nii mais combat bi Fass yëpp a toog seetaan ko taxawaay bi Fass war noonu am ci Serigne Ndiaye amuñu ko ci moom ni ñu gisee Eumeu Sène taxawu Doudou Sané gunge ko jàppale ko ne ci wetam ba Doudou Sané am ndam Fass Gris Bordeaux mënoon na ko def ci Eumeu du Serigne Ndiaye mën a am ndam kon Gris Bordeaux li ñu doon xaar ci yow gisuñu ko nii ngeen taxawoo Serigne Ndiaye te guddiñ toll nii Fass li muy rëy amu leen mbër bu gën a baax Serigne Ndiaye na ngeen ko jàppale encadré ko mu defa parce que Serigne Ndiaye am na li jafe ci làmb am na ko am na bëree mën na bëree am na doole macha allah mat na mbër kenn du seen laaj ci ana mbër mi lu def mooy encadrement jàppale dalal xelam parce que mental dafa am solo ci mbër Serigne Ndiaye koo xool démb lu mu bëri xam ne mentalam pare moo tax ñu làmb ji demee nii mais ñu ngi koy encouragé di félicité Doudou Sané di wax moom itam àgg na fi gars yi àggoon loolu kese la di masawu aussi Coins moom itam vraiment làmbam doy na war Alioune Seye dóor la nga daanu nga ñëwaat ci mbéy gi mu daan la nga nekkoon xale espoir bu làmb yaakaar nga teg la 2 défaites loolu jàpp naa ne Coins vraiment xàmmetuñ la nit mbër day am kit kalaa yi ngay créer sa diggante ak Lansar sa diggante Maxime Bergane dem Tëngéej yooyu làmb doxul ci yooyu nit da ngay nekkal ki nga nekkal gëm ko déggal ko respecté ko topp ci ay ndigalam boo ko defee gëm naa ne mën nga am li nga bëgg ci làmb gars yi ñun li ñuy wax dañ koo xam waxantuñu ndaxte ay nitu làmb lañu te lu ñu wax ci làmb rek jàpp na lii mooy lu am loolu mooy dëkk kon lii la ñu amoon ci li ñu leen andiloon tey ci làmb ji di leen jéggaluwaat baax a baax waaye balaa boobu sax damay lancer appel njabootu làmb message bi nag maa ngi koy jàllale ci axlu làmbu Thiès ki nga xamante ni moo di Pape Mbeng sopp dabaax ak père Pape Mbaye le doyen de Thiès ak Modou Kara ba ci ñoom Babacar gars yi kullim juum presse bi mu lu ko dale ci Modou Anta Gueye Pape Mbaye bu ersan laay goote booy jaxaw bàyyuma kenn seen mbokk seen xarit bii day ngénte la 27 ma ci woo axlu làmb yëpp yëgle bi ak yóbbante bi teg naa ko ci loxo Pape Mbaye ak Modou Kara ak Babacar ak nga xam ne moo di Pape Mbeng sopp da baax jàpp naa ne buñ ko jotee rek dinañ ko yeggee axlu làmb yëpp buñ sañoon axlu làmb yëpp dajee fa ñu feetandoo suñu doom ji ñaanal ko mu gudd fan ànd ak wér vraiment muy noonu daal loolu laa amoon ci lu muy tëjee waaye daal di encouragé mbër yi fi bëri jot a bëri ci làmb Balla Gaye Siteu di encouragé di félicité Baye Ndiaye di ko ñaanal ndab bis bi yan na ci neex ba yeneen bis yu dàq yi topp ci ris na am na maanaam am na solo waaye di wax daal que le meilleur gagne démb sport a gagné mbëri ndaw yi ñoo fi jëlee mbëri mag yi sant leen gars yi gërëm leen seen mbokk seen xarit Babacar Ndiaye Lagros ci micro bi Omar ci caméra bi fii ci Rewmi Net HD ma leen di ñaan ngeen di abonné di partagé lépp li actualité lamb ngeen ko waxtaanee fii lépp loo xamante ni lu dëgg la li wér te wóor lu amul benn werante jërë ngeen jëf abonné leen gars yi tey partagé jërë ngeen